daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mii moo da aji weetu ji nga xam ne mooy kenn ñu ngi ko màggalit di ko màggal ñu ngi ko sant lu bëri ci suba ak ngoon ñu ngi ko màggalit kem màggala koo xam ne kii nii gis na wéetug yàlla gi waaye ñu ngi ko sant it kem sant goo xam ne gii nii gisul ne yàlla xam na nawle wala xam na nidoo wala xam na ndend ñu ngi ko sellal kem sellal la koo xam ne kii nii mos da dëñ di sellal boromam waaye ñu ngi ko sellal la goo xam ne kii nii mos da dëñ di sell mos da dëñ di sellal boromam nekk ab jaamam ñu ngi julli di sàkku mucc it ci xar nga xam ne kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo mot li anbiya yëpp mooy ki nga xam ne kii mooy tànneef yëpp di suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan xéwal ak mucc yàlla nekk ci moom ak ñooñam ak saabaam ak mboolem awliya yi feek aji hajji mu ngi jaamu yàlla ci loj hadiyum ba mu nekkee ci jamono haj ba waaye feek ñi nga xam ne nii haji wuñ ñu ngi rendi seen i tabaski ngir jaamoo ko seen borom xéwal ak mucc googu yàlla nekk ci yonent bi ak ñooñam ak saabaam ak mboolem xeet yi gannaaw buñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen doomu aadama yi yàlla musal ñu musal leen ci bépp ñaaw-ñaaw ak bépp tat-tat ak bépp jafe-jafe ngeen xam ne suñ bis bii bis la boo xam ne bii ni mooy bisab xaj ndax li gën a bëri ci xaj yëpp tey lañ koy def maanaam niki démb la ñuy gonte Makka maanaam dem julee ji tusubaar xarafa taxaw xarafa ba jant so ñu bee ko fa dem muslifa bee ko fanaan fa ba bët de set ñu daal di génn jëm nag Minan buñ demee sànni jamratu Aqaba daal di fa bee ko tourné dem Makka wëtug lifaada daal di loj seen i hadiyu ñi nga xam ne hadiyu daal di watu kon daal li gën a bëri ci xaj maanaam démb lay tàmbalee ak bisu tey bii ñooy bis yi nga xam ne ñoo ci gën a métti mu nekk xeet goo xam ne gii nii xeet lu gu siiw la xeet goo xam ne gii nii sun borom bi tabaraka wa taala mu ngi mel ni wattaba milata Ibrahima loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppal sa yoonu baay Ibrahima te Ibrahima kat mu ngi mel ni xeet gii di xeetu tabaski mu ngi mel ni ci moom la fàqee ko ci wax yu goo xam ne kii yàlla wax yu woon na ko mu gis ko ci ay nelawam dégg nga yàlla wan ko ne sa doom bii di Ismaïla na nga ko rey ci ñi nga xam ne wax nañ ne Ismaïla la mu daal di ko gént ba muy ñetti yoon mu daal di dogu nag daal di jël Ibrahima na Ismaïla bàyyi xel def li nga xam ne mooy santaane bi yàlla waaye ci gàttal rek bi nga xamee ne diisu ne Ismaïla xamal ko ne ko man kat inni ara fil manami anni asbuka fansur ma tara yàlla daal daf mu wane daal dama la war a rey jaamoo ko yow na xoolal mu ne ko yaa abati ifal ma toomuru sa tajidu insha allahu min as-sabirin yow defal li nga xam ne nii moom la lay yàlla sant danga ma fekk ma bokk ci ñi nga xam ne nii woy muñ leen bokk danaa muñ ba du ma onk du ma def dara loo xam ne nii dafay safaanoo mooy ndigalal borom bi yow daal defal li nga xam ne nii moom la lay sant yu bëri xew na ca nee na bi nga xamee ne Ibrahima jël na Ismaïla moom di ko yóbbu ci àll bi mu Iblis daf ko njëkk a dogandu na ko sa kii nga xam ne mooy sa doom da sa sedd xol ndax gis nga Ibrahima amu doon doom mel na ni bon doomam boobu mooy doomam bu njëkk fu mu ci mën a doon nga bëgg koo rey ci génti alkaasu ëhlaamin maanaam ay nelaw gént rek génti caaxaan rek ci nga ko bëgg a rey Ibrahima daal gaa koo xam lool dégg nga daal di ko dagaase mu daal di dem ci yaaye xale bi wax ko xale bi ne ko dem ci ndigalal boromam la samhat wa taatan kon daal man maa ngi topp sama ndigalal borom kat mu daal di dogandu Ismaïla
Ismaïla di ko sànni ñu ne moo waral sànni jamra yooyu dogandu na ko ñetti yoon mu ko dogandoo rek mu daal jël juróom-ñaari xeer daal di ko sànni moom it xanaa xamula fi sa baay jëmee sa baay mu ne daf lay rendi jaamoo ko boromam mooy Ismaïla yi daal di ko wan na ko ndéem nga xam ne nii ndigalal boromam la muy saman wataatan maanaam topp naa sama ndigalal baay ak ci ndigalal boromam. kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag yàlla na ko wattabi millata abayka Ibrahim toppal sa yoonu baay Ibrahima. kon daal xeetu tabaski maanaam mu ngi mel ni ci loolu la fàqee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko digal borom bi tabaraka wa taala daal di ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boo xam ne bii nag doomam daal di na faatu ni ki bisu tey bii doomam daal di xëy faatu mu ko defee xéeféer yi da ko reen naan moom daal mooy ab tar moom mi nga xam ne ni moo wax ne yàllaa ko bëgg moom la yàlla tànn ci nit moom la yàlla yónni moom de ab tar la moom daal xamul sax njaboot waaw mu ko defee yàlla na ko ne ko demal nga julli soo jullee nga loj sa tabaski sante ko yàlla ci yàlla nag jox na la tey diw bii nga xam ne mooy diw Kawsara nga xam ne képp koo xam ne kii ni naan nga ca dootu la mar muy diw Kawsara yal na ci yàlla boole ci ñëwoon naan ña cay naan wax nañ ni képp koo xam ne fii sax yéen di nga cee dina naan ci yow dootu la mar yàlla nañ bokk ci ñu say naan muy bis la boo xam ne bii ni bisab yërmande la bisam njéggal la ndax ci boo demee ba ci mujj xutba mu ngi naan borom bi de dana feeñ ci bis bii ngir way gëm yi daal di ko siyaara mu daal di leen muur xéwalam ak njéggalam bisa pay la it bis la boo xam ne daal bisu bénéfice la bisu taarlu it lay nag ak bisu mbégte waaw ndax yoonal nañ ci bis bii daal julli comme niñ ko defee léegi ñaari raaka ci dajeeg mboole mi ci waxtu wu dagana naafi la ñu def ci ñaari raaka waaw waaye ñaari raaka yooyu comme ni ma ko waxoon ci panam bi rek maanaam dangay kabar ci raaka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar xarmal bi da caa bokk raakaam ñaareel bi moom juróom benn kabar bi ngaa jógee daf caay bokk gannaaw bu julli gi pare la cay tegu mooy ñaari xutba yoo xam ne ci kanam mbooloo mi lay doon xutba yoo xam ne dafay làmboo waaraate ak jéem a girandi nit ñi sopp ni nag julli googu ñu def ko ci julleekaay ci lu dul julleekaay bi maanaam soppuñ ci jàkka ji comme ni ñu ko defee tey nii ak mel na ni ngant la ndax borom xam koy ne addaloria tubbiwul masoria maanaam lor dana daganal waaye sax duut loo xam ne dafa xaraam ñu naan na ko daganal ndax dañoo sopp ñu yóbbu ko ci xàll ba jullee ji ko fa waaye buñ ko jullee fii it maanaam dara new ci waaye li gën a rafet nag lu ñu sopp mooy loo xam ne boo ko defee mu gën a rafet waaye boo ko bàyyi yàqu ca dara bëgg nañ koy dem mu dox ak tànkam bëgg ni nit boo jullee ba pare booy ñibbi nga delluwaat ci yoon boo xam ne bii bokk dak ba nga bexekoon ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boobu nag li taxoon ñu ko def la doon xella ba mooy islam bariwu doon nit ñu bëgg ñuy jaar fii ñala jaar fële bu ñu dëppee ñuy jaar fii ñu nga xam ne dugguñ ci islam seen xol dëgg la nag ñu naan islam daal mu ngi gën a bëri nit su naal ne nag ci bis bii tabaski lépp képp koo xam ne kii nii xattan nga ko te man ko nga tabaskil sa bopp waaw moo ci gor koo xam ne kii nii góor la wala jigéen la su naal nañ ci yow nga tabaski du nag waajib waaw waajib mooy loo xam ne lii nii dafay nekk sa dox gi war la ba faw waaw lii nag sunna la boo xam ne bii nii soo ko manee nga def ko defal ko sa njaboot ki nga xam ne kii nag manu ko wàcc ndaka ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski woon na ñaari xar ne bii dee ñeexal na ma ak sama njaboot waaye bii ñeexal na ma ak sama xeet yëpp képp koo xam ne kii amul tabaski kon tabaski daal sunnaan nañ ko ci képp koo xam ne kii ni góor nga jigéen nga sunnaan nañ ko ci yow ak seen doom yi ndaw yi it ak seen i way jur sunnaan nañ ci ñoom ngeen tabaski aleel leen waaw soo leen mën a jëndal tabaski nga way jur yi nga xam ne xamuñ yow nga xam nga jëndal leen tabaski boobu nag bëgg nañ ñu def ko kuréel xar moo xam ne xam na xat wala mu xam fukki weer wala mu am juróom-ñetti weer weeke béy la bëgg nañ mu mat xat ba dugg ci xatam ñaareel mi dugg goo xam ne gii gu leer naññi la su fekkee nag la bëgg nañ mu xam ñetti xat ba dugg ci xatam ñeenteel su dee gëlëm la bëgg nañ mu xam juróomi xat ba dugg ci xatam juróom-benneel waaye li nga xam ne moom lañ gënale ci ngiral imaamu Malik
mu ne xar daal mooy li nga xam ne nii moo gën ci tabaski xarit kuy ma moo ci gën kuy ma gannaaw kuy ma xaban ba gannaaw xaban ba jigéen ja su ko defee boo demee ci bayit noonu la kuy maa ci gën ba ci jigéen ja boo demee ci nagit moom it kuy maa ci gën ba ci jigéen ja boo demee ci gëlëm it moom it kuy maa ci gën ba ci jigéen ja waaye tabaski nag du wér ci lu dul jurul kër mooy xar bay nag gëlëm yooyu daal ci laa wér waaye ay bodom rabi xaal yi mu ne ay kooba ki yooyu mu ne kooku de boo ci tabaska du ma sa tabaski du doy saltaal ne nag mu nekk loo xam ne lii gàtt boo xam ne dafay mucc ayib maanaam du am benn ayib ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis boo xam ne bii ni ñu ngi ko solo si baraaw in hasib mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de laajoon nañ ko lan la ñu moytu ci tabaski mu ne de mu junj ay mu tàllal ay loxoom ne ñeent yii la ñu ne ko ban ak ban la mu ne bi nga xam ne bii day soox goo xam ne gii dafa métti lool boobu mën a tabaski ak bi nga xam ne nii dafa pat maanaam gisut daal waaw maanaam benn bët la wala sax bëri gisuñ mu ne boobu mën a tabaski ak bi nga xam ne kii dafa feebar boo xam ne ku ko gis xam ne bii dafa feebar moom it mën a tabaski ak bi nga xam ne dafa làpp ba wow koŋ ba nga xam ne bii ni luy ndi doo gerees sax dara dëqut ko boobu it du mën tabaski Seydina Ali karamallahu wajhahu moom it wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon nañu ñuy sapp bët yi ak nopp yi maanaam gàtt bi mu ngi dégg wala déggut ndax bu déggut du man su fekkee bët yi la it mu ngi gis wala gisul ndax bët dana def xaj te borom du gis nañ ko sapp ba xam mu ngi gis wala du gis waaye daal nee na daal du ñu tabaskee boo xam ne bii nii maanaam nopp ba dafa xotteeku boo gudd boo ëpp sulus ba wala gen ba dagg loo ëpp sulus ba wala mu nekk boo xam ne bii ne dafa lu mantamiyam yooyu da daal mënu tabaski waaye bëgg nañ ci tabaski mu nekk boo xam ne bii ni bu duuf laay doon bëgg nañ mu nekk it boo xam ne bii borom béjjën laay doon mu am béjjën bëgg nañ mu nekk kuy ndëm nga xam ne xàbban bi gën a duuf kuy mi comme ni mu ko tartibaloon ca gannaaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen tabaski yi na ngeen leen di yar di leen yafal bañ rëy lool ndax kat bu yowmal xiyaamee tabaski yooyu ci ngeen a war mu jaalale leen ci kaw siraat kon mën nañoo defar bu baax a baax mu ne li ñu tàmbalee nag ci suñ bis bii tey bisu tey bii mooy ñu julli suñ jullee dellu la suñu tabaski nee na lépp lii daal képp koo xam ne kii ni def nga ko jot nga sunna bi nga xam ne bii mooy sunna bi yonent bi digle woon mu ne bisu tey bii nag kenn du rendi dara gannaaw rendi imaam dañoo xaar bi imaam rendi ñu doog a rendi waaye lu dul bisu tey bii nag yow amuloon tabaski imaam amuñ tabaski ngeen xaar ba suba boo amee jarutu xaar ngay xaar imaam sopp nañu nag ci tabaski kenn ku ne nga jël sa paaka rendil sa bopp sa tabaski ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la defoon te ñun yonent bi rek la ñu roy bëgg nañ tabaski boobu nga boole ci lekk ak saraxe ak maye ñi nga xam ne ñi ñooy sa mbokki islam yi bëgg nañ it maanaam boo xëyee nga jàpp boo lajee sa tabaski ba laa di kii nga daal di daggee ca reswa su fekkee nga xam ne jàppoon nañ kooku dañ koo sopp mu ne waaye remplacé maanaam weccoo ci tabaski dañ koo tere yaa ngi xamee xar maami béy ma ne man de yàpp béy moom du ma koy lekk wecc ma sa xar mi mu ne loolu dafa xaraam maanaam may ci dara ci xéeféer loolu dañ koo sib koo xam ne kii xéeféer la nga daal di ci tabaski bi dagal ko ci yët ko mu ne kooku dee sim nañ ko xam ne it yëddeel ndara nga xam ne nag dafa bokk sa jege ñaale maanaam sa njaboot muy lu demee ni ki sa jabar wala sa jege ñaale muy sa mbokk moo xam ne mii ni dafa bokk ci ahlu kitaab wala sa jabar joo xam ne ahlu kitaab la mu ne kooku dee jox ko ci tabaski bi moom sibuñ ko maanaam dagal na daal yëddeel it nekkul so maanaam bëgg nañ gannaaw tusubaari tey jii julli juróom feek maanaam suba si bisam ñeenteel ba julli goo julli nga def ay kabar allahu akbar laa ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd jënee nañ ci Aïsata radiyallahu anha mu wax ne de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
maa xamul doomu aadama jëfu tey loo xëpp ngëneel ci mu xam tabaski daal di ko loj waaw mu ne daal doomu aadama tey bisu tey bii daal lii xëpp ci ngëneelam ci li muy doomu aadama da def mooy mu xam tabaski daal di ko rendi mu ne ndax tabaski boobu bu yowmal xiyaamee dana ñëw maanaam béjjën yaag kawar gaag cokkatong yaag yëpp dana nekk xiw yoo xam ni xiw bëri lay doon yàlla teewal la ko ci sa peesuwaay nee na ndàmm jooju nga xam ne moom ngay tuur bala mooy toq ci suuf mu la yoqoo minallaahi qabla an yaqaa maanaam dana tàbbi ci yàlla njëkk muy tàbbi ci suuf balaa dere jàllaa suuf fekk xàgg na ci boromam mu ne kon nag jamono bi nga xamee ne yéen a ngi loj seen tabaski na ngeen teeyal seeni bakkan maanaam xam ne lii sunna la boo xam ne yàlla moo ko def moo ko santaane may ko def ngir ndigalal borom bi waaye bu ci am dara looy méttlu bu ci am dara loo xam ne da nga koy naqarlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del waxaat ne xamul benn jullit boo xam ne bii ne dana jubale tabaskiim xibla ndere bu dereet jooju ak maanaam sibilisa ak kawar ga nekk xiw woo xam ne yii nii yàlla daf ko koo teewalal ci peesi waayam yawmal xiyaam maanaam mu ngi wax daal ci njëriñal li nga xam ne moom la tabaski làmboo Seydina Ali yal na yàlla gërëm ko nee na saa yoo xamee ne jàmbi tëral na ab tabaskiim mu tëral na ko ci suuf daal di jël paaga daal di ko rendi mu ne deret ji nga xam ne ji moo ca njëkk a toq bu deret bi na toq ci suuf mu ne yàlla kaafaral na la say bàkkaar yëpp bàkkaar yi nga xamoon yëpp yàlla jégal na la ko loolu di tee mu ne da nga xam ci benn kawar bu ne da nga ci xam xiw woo xam ne xiw bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne kii nii tabaski nga ànd ak tey ak bakkan nekkul la ci amul la ci benn naqar amul la ci benn méttul ndax def ko ngir sant sa borom bi mu ne loolu de dana nekk kiiraay sa digganteeg safara yawmal xiyaam mu ne bis bii nag di beesu tabaski ci borom bi tabaraka wa taala di feeñ ci melow jamaalam wa daa jullit yëpp daal di ko siyaare mu daal di goreel ay junni yoo xam ne dañoo xeeyoon safara mu daal di leen goreel malaakaay borom bi daal di seede goreel googu yàlla da leen goreel mu ne waaye lii nii yëpp nag na fekk nag mu nekk ci sellal maanaam na nga ànd ak gëm sa borom bi waaye ànd ak it mu sellal ko mooy def boolewule ci dara du njistal du lenn da nga ko def rek ngir topp santaane sa borom nga wóolu ne lii nii yàlla dana ma ko nangul ndax yàlla kat ñi muy nangul mooy ñi nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne ñooy ragal yàlla ndax nee na li nga xam ne nii mooy yàpp tabaski yi ak deret ji ak kawar geeg yëpp li muy bëri yàlla seetu ci dara la mooy seet ci jàmm bi ki nga xam ne kii nii mu ngi koy def ànd ak ragal yàlla moom moo di aji màgg allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila gannaaw bu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen doomu aadama yi de na ngeen jaamu seen borom bii nga xam ne moo leen bind ñi nga xam ne ñoo leen fi njëkkoon ndax mu ne de loolu bu ngeen ko defee da ngeen ragal seen borom boobu mooy ki nga xam ne kii moo leen defal suuf si mu nekk lal ngeen da ci dox di ci teg seen i tabax di ci bay di ci def lépp mu wàcceel leen ndox ci asamaan defal leen asamaan mu nekk téeg mu wàcceel leen ndox mu béy ko ci asamaan mu génnee ci sababu ndox moomu bépp meññat mu nekk wasak ñeexal leen kon nag buur bi leen defal la lool tàllalal leen suuf wàcceel leen ndox ci asamaan génnee ci sababu ndox moom bépp meññat mu nekk wasak ngeen di ko xéwalloo mu ne buur boobu bu leen ko defal nawle bu leen ko wutal ndende waaye tax ngeen xam ni lii kat moom rek moo ko man moom rek moo leen ko defal ndax tey jii su fekkee noonu yaakaar naa ñoo doon defal suñu bopp taw ba ndox mu bëree yàgg na kon nañ sant buur boobu te topp ko te gëm ko nañ ko gëm it te ragal ko te ñu wattu wuuteeg buur boobu ci ay ndigleem ak tereem buur boobu kat moom li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma ataakum rasul alquran moo ñu ko faqusoo wa ma naaku xan fantoo kon daal lépp loo xam ne nii ndigle yàlla la di ndigle yonent bi nañ ci jàpp wattu wuuteeg moom ndax kan nag képp koo xam ne kii nii jàmbaar nga ba xam nga fit ba wuuteeg ndigal borom boobu mu nekk xel si ngaa dajeeg mbugal moo xam ne mii mbugal mu métti lay doon
kon nag mu ne nañ wattu julli wi juróom da ko julli ca waxtu wa waaye it nañ ca sax da ko julli ci waxtu doo ko demee ca mbooloo ma dem nga xam ne amuñ ngànt bu ñu teree dem ca mbooloo ma ndax li ñuy am ci tiyaaba gën a bëri ndax julli mbooloo ci kër julli ci kër yow kenn ak julli ji ca mbooloo ma xëpp na ko 2 fukki daraja ak juróom-ñaar kon jéem a dem ci jàkka ji bu ngànt xamut waaw ngeen dundale it seen xalal ci kaye wala mbay wala jur kër mooy ngeen génnee asaka boo amee xalal muy xaalis mu mat asaka nisaab génnee ko asaka fekkee da ngaa bay tool mu mat nisaab génnee ko asaka soo amee ay jur moo xam nag la wala xar la wala bëy la wala ay gëlëm la moom it asaka daf ci war ay fas ak mbaam nag loolu asaka waru ci waaye na ngeen jaamu nag seen borom bi ci weeru koor bu koor dikkee na ngeen de jaamu seen borom bi maanaam nangoo xoor weer woowu xam ne dafa bokk ci fardu xayni yi nga xam ne nii yàlla moo ko santaane ki nga xam ne kii nii man na ko te defut ko mel ni ban islaamam matut ndax koor ci fardu xayni la nekk ngeen taxawee naafilaay koor yi te ngeen jaamu seen borom bi ci xaj képp koo xam ne kii nii xam nga xalal ju la mën a yóbbu màkka xam nga wér goo demee mu ne na nga dem mottali sa farata bi mooy dem xaji nga def ko nag ci dëggal santaane borom yi ak def ko it ci sellal sa xéene waaw nga def ko it nag ci sa farlu ak sa góorgóorlu sellal si xéene muy jaamu gummanti doon julli ga xaj ga xoor ga yëpp innamal a'maalu binniyati waaw su ko dee ngeen topp seen borom topp yónent bi ci ay ndigalam topp kilifa yii nga xam ne yii nii ñooy sunuy kilifa bu dee ci dëkk bi ñu topp ndigalal borom dëkk ndigal imaam ndem nga xam ne togguñu ndax way jur sax bu wiñ jaadaaka ala an tusrika billahi maa laysa laka bihi ilmun falaa tutiihumaa kum mën a doon bu la bëgg a dugal ci weddi yàlla bañal waaye ñi nga xam ne dañoo war a topp seen ndigal ne muy ndigal loo xam ne lii ne ndigal la lu xawul yoon la ci diine ji nañ leen topp ndigal loo xam ne dafay defar suñu dëkkandoor nañ leen topp ndigal la loo xam ne day defar bokk gi nañ leen topp waaye leneen lu dul ndigal boo xam ne ni nag mën na laa andil finna loolu de taxul muy wax su ko dee ñu rafetal jëm ci suñu way jur nañ rafetal jëm ci suñu way jur ndax na ma ko waxoon rek maanaam way jur boo seetee bisu tey bii nii képp koo xam ne kii yaa ngi ak doom sa doom lépp loo xam ne lii man nga ko jéem nga ko ci moom waaw xutal nga ko yére mu sol def xutal nga ko ay dàll yaa ngi topp bëgg na mu xiif bëgg na mu mar waaw xale bu ndaw bi nga xam ne bii nii moom matagul loolu foo toll yaa ngi ci moom da léegi waaw xale boobu nag dem ba mag daal di la jox gannaaw loolu de yaakaar naa bu ko yàlla diglu doon sax ñu rafetal loolu dafay nekk loo xam ne lu ñaaw lay doon waaw way jur buñ seetee diggante moog doom maanaam yow doom bi du ne sax fa nga koy fay waaye dangay def nag lii daf mu war wala nga def ne lii man santaaneeb yàlla la boo xam ne bii nii dama ci war a góorgóorlu lu ma man kon rafetal jëm ci suñu way jur yokk ñu rek lay def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaanal sa way jur rek boo ko bàyyee yàlla dafay dagg sa warsak ñaanal sa way jur mu ne saa yi ko bàyyee yàlla dana dagg sa warsak boo doon maanaam daal la ma la daan jox mën na ko wàññi kon boo koy ñaanal yàlla di yokk sa warsak kon niñ rafetal jëm si suñu way jur waaye nañ jokk bokk gii nag muy suñu diggante nañ ko bokk nañ ko jokk lépp loo xam ne lii nii lu rafet la ñu jéem ko ci suñu diggante waaw ndax alquran daf ñu wax ne idfa billati hiya ahsanu waaw bu ñu la defee lu ñaaw yow fayal lu rafet te yonent bi kat loolu la wax makaarimul axlaaq ba mu koy jàngale mooy ki lay def lu ñaaw yow ngay ko defet lu rafet kon nañ sàmm mbokk gi mbokk jege ñaale gi mooy ñi nga bokkat ci baay ci ndey wala ci bay rek wala ci ndey rek wala seeni bay bokk nañ ko sàmm rafetal ko mbokk gi nga xam ne gi dañoo bokk ci dëkk bi ñu ñëpp ñu nekk ay jullit nañ ko sàmm rafetal ko mbokk gi nga xam ne kii nii dañoo bokk nekk ci dëkk bi donte la du sax ay jullit
waaye nag dëkk bi boole nañu loolu yëpp dañ ko war a sàmm kon daal nañ sàmm mbokk yi ànd ak sàmm dëkkandoor gi su ko defee jullit yëpp ñu daal di mingoo seen mbir waaw di dimbalante dimbale ñi nga xam ne nii ñooy ñàkk ñu dimbale leen miskin yi ñu dimbale leen tey digle lu baax da tere lu bon lii daal mu yaakaar naa ne képp koo xam ne kii nii sax nga ci mel ni nga di yaa ngi ci siraatal mustaqim waaw da góorgóorlu ci sa wayjur da góorgóorlu ci mbokk gi da góorgóorlu ci dëkkandoor gi jullit yi yëpp nga bëgg leen ànd ak ñoom ci jàmm mu ne loolu daal nekk na loo xam ne nii lu xam solo la jamono nag ñëw na waaw ba politique yi gis nga politique ñi nga xam ne fii moom la tàqalee réew mi waaye loolu yëpp kenn ku ne mën ngaa politique waaye nag na nga sàmm sa karta yaaka moom lay xeex bi nga xam ne mooy xeex bi dëgg mooy nga yëkkati karta bi xooteel ko ki nga xam ne mooy sa soppi waaye nag alquran mu ngi naan wala talqoo bi aydikum ila tahlukati bu leen rey seen bopp wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati buñ dugg ci lépp loo xam ne nii daf ñooy sonnal wala ñu di ci rey suñ bopp te loolu buñ ko xoolee xamaluñu fii ci njëriñ ci suñ àddina bii xamaluñu njëriñ suñ digganteeg suñ borom xamaluñu njëriñ ca suñ ca àlaxira xañ na rek mën naa nekk maanaam iblis mooy jaxase suñu xol di ko yëngat waaye daal yu bëree ngee xew yoo xam ne nii daal mën na koo ñàkk benn boo góor noonu na xifsu nafsi faridati wattu sa bakkan sàmm ko loolu farata la ci kenn ku ne kon dugal ci sa bakkan nag ci loo xam ne da nga cay jëlee xala ko lépp mën naa moytu bu baax a baax kon daal niñ digle lu baax tere lu bon dénkante dëgg da dimbalante tàppoo nekk benn ñu teet lépp loo xam ne li nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ko tabaraka wa taala daañu ko tere ñu daal di daw loolu ngir dawlan bàkkaar ngir dawlan sànjam yàlla mu ne loolu daal buñ ko defee mën nañoo mucc ci bàkkaar mën nañoo mucc ci sànjam yàlla mën nañoo mucc ci mbugalam yàlla fen nag nekk na loo xam ne ni ki koy def ne na yàlla daf ko rëbb te ku sëri yërmande yàlla la moom fenkat waaw ndax danaa yàqu lu bëree bëri rambaaj nag moo gën a bon fen lu fen bon ñu ne rambaaj moo gën a bon ndax dafa boole yàlla yëpp te moo gën a jege it tëkkul borom bi ki nga xam ne mën a day njaalo wala muy naan sàngara ñooñ dee yàlla sànji na leen te seen mujj dee nee na mbugal mu métti lay doon bépp mooy yàlla boo xam ne nag dafay juddoo ci xol mooy yàlla boobu dee dafay wool xol lu demee ni ki hasadu muy kañaan lu demee ni ki riyaaw lu demee ni ki xajbu yooyu la jikko la yoo xam ne nii yu kéemaan la moom it moytu ko nekk na loo xam ne nii ci lu am solo la dafay fayit leer ak ngëm yàlla mu ne mooy yàlla nga xam ne ci xol lay juddoo mu ne dafay fay leer ak ngëm yàlla kem ni ko yàlla waxee ne yàlla de dana kaste bépp xolab aji mbëru koo xam ne kii ni ku weddi yàlla la mu ne alli nit ñi nag ak deri nit ñi moom it ak seeni deret moom de dafa xaraam waaw jël alali jàmbur dafa xaraam wax deru jàmbar nga wax ci dara wala nga xas ko dafa xaraam dereeti jàmbur nga tuur ko ci lu dul dëgg dafa xaraam mu ne kon yii daal ñoŋeel alali jàmbur ñoŋeel deru jàmbur ñoŋeel deretu jàmbur ak xormaal ko mu ne loolu daal sopp nañ ko lool waaw feddali nañ ak soppam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci ki nga xam ne kii mu ngi ayibal ab jullit ne mbugal dee ñeel na bépp jullit boo xam ne bii mu ngi ayibal moromam jullit moo xam ayibal ci bët la wala ci làmmiñ la wala nu mu ko mën a ayibalee mu ne loolu de mbugal neexal na ci ki nga xam ne mu ngi koy def
waaw mbugal daal ñaan na képp koo xam ne kii yaa ngi ayibal julli ndax doomu aadama ñu ne bu seetoon bu doon bët boo seet buy xool ayibam sikki si boppam rek dana ko doy walis muy sikkal jàmbur kon nag mu ne bu ñu lekk seen xalal ci suñ diggante lekk xalal ci diggante nag ci neen bokk na ci nger mu nekk loo xam ne lii nii moytu ko jafe na lool fu ni nii ndax fa mel ni daal lu rëdd la woo xam ne fañ ko daganal waaw muy nger moytu sàcc yomb na moytu riba yomb na moytu carte yomb na waaye nger nag moytu koy jafe na lool waaw suñ demee fa ñuy jaayee engrais ñu ne ñi joxe ñaar téeméer ngir ñu am engrais ñooy xam yow nga ne du ma joxe est-ce que da nga am baa de xanaa ñu fi teg fi maanaam ñu xéegal ko rek addaloria tuddiyal mosoria yàgg rek aji yàggal gi it moom it baaxut maanaam da nga leboon bot xam nga loo ko fayee fàttewoo ko mu ngi sa xel xam nga ne yow mii lii fa nga war a fay xam nga loo ko fayee nga bañ koo fay te xalal ji nee na loolu bokk na ci li nga xam ne nii dañ ko tere kon daal nee na yéen jaamu yàlla na ngay ragal yàlla te tuub dem ci yàlla te saa koo jéggalu yàlla te saa koo dimbandikoo yàlla ndax yàlla kat moo da aji dimbale ji ngeen sàkku ñaan ay ngëneelam saa koo dotti ay toom saa koo jotliku ci moom ci jëf yoo xam ne nag jëf ju baax laay doon waaw ni ngeen dimbandikoo yàlla jéggalu yàlla ñaan ko ci ay ngëneelam saa koo dotti ay xiwalam saa koo dotti ak ndoxam yëpp ngeen jotlikoo nag ci jëf joo xam ne jëf ju baax laay doon yoo xam ne moom ngeen a def daal di ñaani seen borom jëf jooju nag moo xam farata la yi nga xam ne moom la sant moo xam sunna la comme li ñuy def tey jii moo xam yuñ xemem la moo xam yuñ sopp la waaye yii yëpp daal boo ci defee ngir jotliku sa borom da nga xàgg sa borom su ko dee nag ñu jàpp suñ téere bii di alxuraan jàpp ko koo xam ne bii jàpp bu dëgër laay doon su ko defee ñu xamal ko suñuy doom xamal ko suñuy njaboot ndax loolu sax ci seen xol jiitu ci seen xol su ko defee gëm yàlla it mën a jiitu seen xol waaw suñ xamalee ay téere bii suñu njaboot yu ndaw yi ñu leen ko xamalee téere yi mu ne loolu dee dana tax yarab alquran jiitu ci ñoom ba boo ëllëgee dafa yoo bëri nga xam ne yaa ngi koy dégg tey yow dana la wóor ni yow bu fi sa njaboot nekkul it dana la wóor ni sa njaboot du ca bokk ndax yar bi nga xam ne bii nii mooy yarab alquran bi nga jiitaloon ci moom ndem mu ngi ca moom yu bëri da nga xam ne sa doom boobu du ci dugg nee na liggéey ci alquran nag nekk na liggéey boo xam ne bii nii bu mag a mag a mag a mag la waaw liggéey ci alquran liggéey moo xam ñiy jàngale ku demee ni sëñ Mbay mii ak sëñ Alaaj moo xam yow da ngay jënd téere jox kii jàng moo xam big nga ko jëndal wala kaye nga ko jëndal wala da nga fay yëkkati xaalis fayal ko mu jàng comme ni ñuy def nee na loolu yëpp liggéey la ci alquran dégg nga nekk na la mbir moo xam ne ni bu la ko yàlla fayee ëllëg da ngeen kontaan bopp da ngeen dolli ak santam nee na gëstu it xam-xamu alquran mu ne mooy ne nekk na ci leer goo xam ne gii nii leer gu mat la ndax alquran kat di ko ngir jàng ko nii rek maanaam yàlla ab leetar la boo xam ne bii nii daf ñu ko yónni waaw boo demee ci tawreet ñu nga wax naan maanaam yàlla tey yow sëñ Mbay mi tey su ma dikkoon jaay la jox leetar boobu bu la fekkee nga toog ak lu mu la mën a fekk doo xam jàmm mukk te firiwula leetar ba xool ko xam la ca nekk waaw bala ngay toog daal mën a toog leetar boobu da nga xam lim làmboo alquran bi na mu ne kasaalika noonu la dañoo war a xam bi nga xam ne moo ci nekk su ko defee ñu jàppoo ànd ñu ñëpp nekk benn daal di tàpp nee na nag doxadi bépp doxadi mu ngi ci xaccoo ak wuute fépp foo xam ne fii nii dañoo tëlee seen bopp dañoo xaccoo do wuute waaye li yonent bi sallallahu alayhi wa wax ne aljamaatu rahma loolu de mooy àndoo nekk benn saa yu ko defee rek lépp loo xam ne nii jéem nañ ko dañ koy man lépp luñ sàkku dañ koy man waaye saa yoo xam ne wuute nañ kenn mënu dara sàmm ba dafa waxoon bàyyam na ko bàyyi jàppal ñaar kenn mënu dara kenn dara la man kenn mënu dara kon nag ci àndoo
suñ jumaa ji nga xam ne fi ñu toll ni ku fi ñëw dañu ci yéem xaandoo nekk benn rek ak bokki yéene moo ñu ko may waaw kon nag nañu gën di tàppoo di gën a ànd nekk benn su ko defee it ñu takkoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaay gaay yi nga xam ne nii ñoo fi wuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xulafaa raasiduun muy Seydina Ababacar Seydina Omar Osman Ali ak tariqatul salafi saalihil muhaqiqin suñ salafu saalih yii nga xam ne ñoo fi nekk Sénégal bëri le ko lool ay kër yi nekk fi ñu ne ñooñu dee nañ sopp xeñtu seen jeexit bañ nag képp koo xam ne kii nii yaa ngi dikk bañ ñu ko bëgg ñu koo soofalal waaw képp koo xam ne kii yaa ngi ñu koo soofalal nañ ko bañ xam ne ñii kat ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu fàkk fi liñ fi fàkk dundal islam ba islam xàgg fi màgg nii tey ñooñu dee suñ toppee seen i jeexit da ko xeñtu topp ci ñoom ñu ngi ci siraatal mustaqim waaye saa yoo xamee ne nag wuute bëri na jamono fu ne nii te ñiy dàq tariqatu yooyu bëri na lool suñ génnee nag ba dugg ci ñoom kon sànq nañ mel ne te sànq nañ suñ dund kon daal nañ nekk ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bëggante te màggal yonent bi sallallahu bëgg yonent bi te ko màggal te julli ci moom gaa yi nga xam ne kat gëm nañ yonent bi ñoom de dañoo dimbale yonent bi waaye topp nañ it leer ak yonent bi leer nga xam ne gii nii moom la ko yàlla wàccee te mooy diine ji di diine islam mu ne ñooñu na nga xam ne ñoo nekk ci loolu ñooy ñi nga xam ne bu yowmal xiyaama ëllëg ñooy ñi nga xam ne ñooy texee yàlla daal moo di aji màgg ñu ngi sant yàlla suba ngoon asalaamaaleykum wa rahmatullah